bi ñuy wax ba agsi ci man def ni Kounta yi day li ñu fi liggéey bari na rëy na daldi ni lay seede li mooy Fuuta Tuuba ci Guinée nga xam ni foofa ña fa nekkoon di ay jaaxanke jëloon tariqa bi jël ko lu ma ñetti yoon waaye ñaar yépp ci ahlu Kounta yi lañu ko jële benn bi ci Cheikh Muxtaar Kounti benn bi ci alxaaji Abdul Latif mi nga xam ne moom meññi maam Cheikh Sidi Khouya beneen bi lañ jël ci Cheikh Sidiya te kan damay wax ni kon ñett yëpp Kounta la ndax Cheikh Sidiya Cheikh Muxtaar wala Cheikh Mouhamadul Khalifa moo ko jox wérdu xaadir kon bu ñu teewee teewaay bi ci ëttu maam Cheikh bu naama dama wax ni Alioune Muxtaar li nga wax juumoo Kounta lii lañ leen xame woon mooy liggéey boo xam ni la maam Cheikh Ahmad al Bekkaay waxoon ni man de li ma leen di bàyyee mooy ndénkaane li nga xam ni moom la yonent bi bàyyee woon saxaaba yi mooy lan ngeen nekk ci alquran ak sunna loolu rek laa leen sant moo taxit maam yi bàyyi wuñu fi lenn njàngale lañ fi bàyyi ak xam-xam ak jaamu yàlla loolu taxit Seydina Ali boo ne bu ñu ñaanee mu nangu loolu yonent bee ko jëkk a wax uqbatul mustajab yàlla ka dàkkantale woon seen maam segi muy uqbata al mustajab benn naafi bi nga xam ne moo fi dugal islam waaye bi charte nag teg sa tànk fa ko maam yi tegoon alxaaji Mambu ci loolu lay dox ci la woote kon sëriñ bi njaboot gaa ngi nii diggante Njaasaan Ndam Ndeer Guyet ba sanc Buuna Saalum ñépp teew nañu ñépp yi ñëw nii ngir déglu say ndigal say digle taataa ngi say ñaan bu ko defee ñu yóbbaale ko war a dund ci digle yooyu ak ñaan yooyu di ko dimbali ko ci jafe-jafe àdduna di ko dimbali ko ci pëndum àdduna bi nga xam ne tey muur na bët yi ba nit xamatul fu mu jëm ñépp jaaxle waaye nag am nañ yaakaar ni boo ñaanee insha allah bi hawlillahi wa quwwatihi loolu yëpp dana woyof boole ci nag ñi nga xam ne ay wasaaya la di ay ndénkaane yoo xam ne moo war a jóge ci yow war a root ci nag ci njaboot bi bismillah